mbokk yi di ngeen ma may balaa may sori ma jaajëfal kenn ci doomu assemblée bi muy président Malick Ndiaye. président Malick Ndiaye lu waay yàqoon ci gis-gis bi sénégalais yi di am ci jikko homme politique defar nga ko ci sa taxawaay. wane nga ni politique dàqantewul ak ngor dàqantewul ak kóllëre dàqantewul ak dignité teyit du lu ñu bett ndax damay fàttaliku ni El Malick bi muy ñëw ci parti bi su ma juumul 2015 wala fin 2014 daf ma ne man maa leen jiitu ci patriotisme man dama tudde woon sama bopp le patriote boobu Pastef amagul teyit dafa yàgg wax lenn man je suis un soldat du projet fu ma projet bi soxla rek maa nga foofu. lii ñu def soxlawuma ko woon proposé waxuma ko ko moo ko décidel boppam man it jëluma ko ngir bëgg ndombal tànk waaye dañu xam ni liy intérêt stratégique gu projet bi fi mu toll nii bu ngeen nekkee ci politique yàlla def ngeen yor parti politique bi ëpp doole ci Sénégal yàlla may leen leader bu ëpp dayo ci Sénégal moo wax ko nag te laal ñu fal président ñu joxoñ président ci fukki fan askan wi nangul ñu ñu joxoñ ay député askan wi nangul ñu jox ñu majorité loolu bu amee day doon malformation politique que jëmm jooju absent de l'architecture institutionnelle d'un pays comme le Sénégal. te loolu mooy intérêt réew mi mooy andi dal ba kenn ku ne xam sa bopp mooy intérêt parti bi mooy intérêt assemblée bi looloo tax El Malick nangu ko te may jaajëfalit liggéey bu am solo bi mu def ci assemblée bi te dinañu organiser waat ci suñu biir ba mu mën a wéyale liggéey boobu moom ci boppam ndax man nekkoon naa député fii ci assemblée bi 13e législature yàggul ndax 14e bi ñaari at la def donc ci ñetti at la woon moom gën saa gudd at ak lu tegal tuuti la jiite assemblée bi waaye ku xool assemblée bi xam ni wute naag li fi nekkoon def na ko ci defaraat assemblée bi moderniser ko def na ko ci toppatoo ñiy liggéey ci assemblée bi au-delà des députés def na ko it ci jëmmal assemblée bi jëmmal Sénégal sur le plan international kon président El Malick jërëjëf di wax jërëjëf it mboolem seen député yi nga xam ne tey jii delloo nañ seen kóolute yëkkati seen kóolute delloo ma ko sas la wala sasati la te bu soobee yàlla niñ ko yàgg a waxee rek du ñu wor sénégalais yi du ñu wor député yi waaye ma beral it jaajëfal ci député opposition yi nga xam ne jël nañu seen confiance teg ko ci ñun ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.